dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di laal. dal leen ak jàmm ci tas info information à temps réel day ñëw di wéy ci tas info li nga xamante ne moo di li président de la république dal di àddu ci ni du bokk ci élection présidentielle yi nga xamante ne ca la ñu jëm kii di Abdoul Mbaye dal dina ci àddu moom Abdoul Mbaye lam cay xamle moo di ni am na ci émotion yu rëy ci discours bi nga xamante ne dégg na kii di le président de la république dal di koy àddu nee na nag nekk na loo xamante ne dina ko permettre mu retrouver parti bu rëy ci li nga xamante ne moo di lii di Macky 2012 googu nga xamante ni ca la bokkoon ba nga xamante ni ca la nekkoon li ci tegu nag moo di ni mi ngi woote waate ci lu jëm ci rassemblement bi nga xamante ni woote waat na ko ak it jàmmoo gi moom nag kii di Abdoul Mbaye loolee la ci xamle ci fàttali moom Abdoul Mbaye nee na woon na dina bokk ci ñi nga xamante ni ñoo war a présenté wu ci élection yi ñu jëm muy élection yi 2024 yi nekk na élection yoo xamante ni yu décisive la ci ni ndax président de la république Macky Sall dina ci bokk ak du ci bokk gannaaw moom nag àdduna ci ni du ci bokk kon fi ne nii lii di carte gi leer na ci ñi nga xamante ne ñoo war a dem ci biir élection yi xamee sagu leen waaye ñi nga xamante ne ñoo ca bokkul xamee sagul na ci ki nga xamante ne moo di le président Macky Sall moom xamante ne jamono ji moo autoproclamé moo ci ni kan du bokk ci élection yi nga xamante ne jàll na jëm muy élection yi 2024 yi ndaxte moom nee na bu doon sart ndey réew mi may na ko waaye daal moom conviction boppam ak itam loo xamante ne da ci xalaataat ci loolee waral moom moo ni kat du bokk ci élection yi nga xamante ne ca la ñu jëm muy élection yi 2024 yi la des nag moo di ni kan moo nar a nekk ki nga xamante ne mooy jiite li nga xamante ne moo di parti boobu nga xamante ne moo di Benno Bokk Yaakaar fi ne ni nag carte ga leeragul ndaxte kenn waxagu ci day déggagu segul kenn nga xamante ne àdduna ci yëkkati ndëndëm ci ni kat moom mooy nar nekk lii di candidat bi ñii di waa Benno Bokk Yaakaar loolee nag day nekk loo xamante ni dañ koy xaar ci kanam gi ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite li nga xamante ne moo di parti boobu ngir ñu àddu ci leeral ko wéy leen di abonné seen YouTube tas info te it di cliquer sur j'aime ngir man di lawal li nga xamante ne moo di xabaar yi nga xamante ne ñu ngi leen ko indil mu di ay xibaar yu wér te wóor ci biir réew mi ak ca bitim réew fépp ak saa su ne ci tas info jaa ngeen jëf